dafa am ci sëtam muy sëriñ Mansour si borom daara ji radiyallahu taala anhu laamiye bi ma def ci moom xam nga dañ ne la ca maam sëta koy jël exactement sëriñ Mansour si amoon na hayba boobu haybatu Souleymane waaw boo ko gisee da nga naan buur la sax moo tax ma ne huwa sayidun wa samaydaun bal murshidun saamil xaliqati fadilun wa mufaddalu rahbu ziraaci muwattau l aknaafi sultaanun ida qaabaltahu wa xulaaxilu xasida boobu yaa ko def ci sëñ Mansour maa ko def ci sëñ Mansour waaw loo ko wax foofu ma ne huwa moom sëñ Mansour samay daun sang la billaahi huwa samay daun bal li fi nekk murshid la wallaahi waaw samay daun bal murshidun saamil xaliqati ku yëkkati ku ay jikko la faadilun borom baax la wa mufaddalu ku ñëpp bëgg la waaw rahbu ziraaci ku yaatu ji dégg nga ku yaatu la koo xam ne ku ñëw ma xajoon rahbu ziraaci dëgg la muwattaul aknaafi ànd ak loolu itam ku wàccee boppam la ba noppi itam li muy wàccee boppam yëpp sultaanun caractère u buur la yor allahu akbar waaw sultaanun dégg nga muwattaul aknaafi sultaanun wa xulaaxilu te itam sang la allahu akbar kon la ca maam la ca maam sëta koy jël tabaarakallah kon tabaarakallaahu caractère buur ba nekkoon ca Souleymane hayba ba mu ngi ci Cheikh Sidi Hadji Malick tabaarakallaahu kon looy wuti ci buur yi boo ñëwee ci moom rek fekk ko fa daal di toog parce que dafa